wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai sayiduna muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikhi al murabbi wal gawsi al muraqi xaatimati al mujaddidina wa baqiyati al ulamaai al aamilina cheikhina wa sayidina wa mawlana wa sanadina muhammad ibni habibillahi al maaruf bismi abdillahi wa xadimi rasuli gannaaw bu nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant a Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul sunu yaakaar àdduna ak alaxira cant gunu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diin di boole nuyoo ak ziyaara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi muy a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal yàgg ak wér ak matale ay mébét ci liggéeyal a Cheikhul Xadim tan ànd kook moom di ko ñaanal njabootuk a Cheikhul Xadim gépp waaye di beral nuyoo ak ziyaara mbooloo mu tedd mi di ahlu salawaat maa ngi koy wax bokk yi ne leen man ahlu salawaat laa tuddee mbooloo mi yëgaguma ci yoonu murit bés bu ñu jël jagleel ko yendoo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxtaane wàccuwaayam manzilatu salaatu ala nabi inda allahi wa inda jamii saalihina waaye xaasatan inda cheikhina a cheikhul xadim muy lii gën a feeñal dëgg-dëgg salaatu ala nabi balaa feeñ rek nga ñëw ci Serigne Touba mooy ki ci def lu kenn mësula def te kenn dootu ko def ilaa xiyaami saa ñu sàkk woon a waxtaane jëmmi sallallahu ala muhammadin moom la ñuy mujjee insha allah waaye waxtaane ko mooy waxtaane salawaat yépp dafa bari nag ay xusuusiya ak jagle gu ci nekk ba mën naa yóbbaale mbooleem salawaat yi ak nim gàtte bokk na ci ay kii maanaam moom benn salaatu la tollool allahumma salli ala sayidina muhammadin wasallim moom kese la tollool salaatu yépp ñoo ci gën a gàtt te moom yi ëpp doole ci salaatu yi ci la bokk waaye bu ñuy waxtaane wàccuwaayu ndax aaya bi ñu bëgg a waxtaane ko mooy waxtaane manzilatu salaatu ala nabi indallahi rek te mooy sunu boroom diggal jaam ñi ñu di ko jaamu te mboolem anwaawul ibaadaat yépp amu ci benn boo xam ne sunu boroom dana ko def àndandoog jaam ñi di ko def lu dul salaatu ala nabi inna allaha wa malaykatuhu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman di nga dégg ci biir aaya bi mooy yàlla dafa digle ya ayuha alladina amanu sallu alayhi loolu fi'lu amrin la yàlla daa digal jullit ñi ahlul iman ne leen nañu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom waaye lu jëkk mu leen koy digal moom yàlla moo wax ne da koy def ak i malaykaam amul benn xeetu jaamu yàlla nag boo xam ne yàlla digle na ko ba noppi di ko def lu dul salaatu ala nabi moo tax boo waxee ne moo ëpp doole ci mbooleem xeeti jaamu yàlla yépp lay wi nga koy layale mooy jaamu yàlla yépp mbooleem anwaahul ibaadaat yi yàlla da koo santaane waaye moom defu ko te itam fi'lu mudaari' la ko def nga xam ne xaadir la ak mustaqbal maanaam yàlla da koy def ak i malaakaam ba noppi wéy di ko def ilal abad loolu genn xeetu jàmm yàlla googu rek moo ko am mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dana wone rëyaay bi mu amee ak wàccuwaay bi mu amee ak cofeelu sunu borom ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonkeelam ak wàccuwaay bi mu ko jox amul kenn ci jaam ñi koo xam ne sunu borom julli na ci yow di digle ñuy julli ci yow ku dul yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu borom yonante yi mu bind lu bari lañ waaye li sëriñ bi doon wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci maanaam laaya jooju lay dugg nga gisee ci ne moom la yàlla jiital ci mboolem bindee fii te moom moo ci kawe loolu day feeñe ci yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi santaan nañu julli ci moom li ci nekk nag lu bari la sëriñ bi tënk na ci masalikul jinaan loo xam ne doy naa waxtaane waaye ab bayit bu ne ca kanam moom laay gàttandu indi ko ndax li may waxaat lépp ci lay dugg sëriñ bi day leeral li nekk ci njariñ yi ci nekk ba yàgg mu ne inna allazi xawat min al manafii huna wa hanna faata jamaal jaamii julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li mu làq ci ay njariñ fii ci àdduna ak alaxira gën jëm mu ne faata jamaal jaamii amul jenn aji dajale joo xam ne mën naa dajale li ci nekk ci ay njariñ ba wax ko du ab téere buñ bind boo xam ne boo fa demee fekk ko ca téere ba du amul kenn ci mutakallimuuna yi muhaddisuuna yi mënuñu ko muhaadiruuna yi mënuñu ko xutabaa yi ñëpp a lottu ci wax li nekk ci ay njariñ ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko jariñ ab jaam ci àdduna ak alaxira moo tax ci masalikul jinaan sëriñ bi wax ne
amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani luwayi fa hiya ajalu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltantabihi xad nasa cheikhuna shanuusi alsharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni anil murabbi li jasbihi lfatal yaxru bilhibbi wa hiya aydan tasturu luyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba mu ne wa tuusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraani wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqi al xawmi wa saraira wa annaha tujibu yowma alxaqi safaat almuxtaari xayri alxalqi mu ne salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu mu ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amma salatuna ala nabi ndaal sunuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadin xayri bani luway muhammad mi nga xam ne moo gën ci bani luway gën ci mbooleem giir yi mooy xayru naas nee na loolu nag julli googu fa hiya ajalu ma tamassakta bihi moo gën a màgg lépp loo jàpp di ko def baada aada il fardi gannaaw boo joxee farata yi ba noppi loo defati rek julli ci yonent bi sallam moo ko gën a foor te moo na moom nag ndax moom farata la ndax bul fàtte ne yàllaa ko digle jullit bu dundoon ci dundam ba faatu te defu ko day am bakkaar su ko defee benn yoon bakkaar boobu wàcc ko waaye su ko saxalee nag gën ñi ko saxalut xadis yu bari rot ci xam naa da ngeen may jégal tënk bi rek ni waxtu wi xate am na loolu bu ñu ko bëggee jël tartib bi day gudd ñu jël rek yi gën a am solo ngir waxtaane ko mu ne limam Sanusi yi wax na ci téeréem boobu ne tuxuni anil murabbi doy na walif nit di am cheikhul murabbi bu koy tarbiya nee na sax ci salaatu ala nabi doy na walif nit ki di am ab murabbi te murabbi yoona yooyu dañoo bari doole loolu Sëriñ Tuubaa nee na ñoo ëpp xaq ay ci wayjur am na benn bi fu sëriñ bi di leerale loolu ci téere xam-xam yi dafa wax ne ittibaahu xaq cheikhil murabbi azamu min xaqil walidi li anna al walida yurabbil jisma faqat ima an yakuna min ahlil janna aw ima an yakuna min ahli naar wal murabbi yurabbi ruuxa fala budda an yakuna min ahlil jannati sëriñ bi moom lépp lu muy wax dafa leer wàllu wayjur ni mu kawee mu wax la ne kii moo ëpp maxaama wayjur mu leeral la nag li tax mu wax la ne moo ëpp maxaama wayjur ndax wayjur yi moom yaram wi rek lay yar man ngaa mucc dëppoo ak nam la yare nga am yarub lislaam mucc dem àjjana bari nag ku ñu gis ay mbokk ña ko jur di ay jullit yar ko waaye dëppoowul ak ñoom mu féeteerlu wala yaasu billah ba bokk ci ñooñ sawara waaye murabbin bi nag Sëñ Tuubaa dane wal murabbi yurabbi ruuxa fala budda an yakuna min ahlil janna kooku moom ruu gi lay defar faaw nga bokk ci waa àjjana ku lay garanteel àjjana nag bokkut ak ku la jur du ku la jur ku ne man laa garanteel àjjana loolu tax Sëriñ Tuubaa wax ne murabbin bi moo ëpp xaq wayjur wi ndax moom day garanté sa àjjana te wayjur wi dalay yar képp jombul nga jub ba mucc wala nga jubadi ba muccadi waaye moom yar képp la man ci yow kon kooku bokkul ak kee moo tax mu ne tuux ni anil murabbi doy na walif ngay am ab sëriñ daal di wax ne moom ndey wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu bihi zunuba mooy loo xam ne boo ko dee def bakkaar boo am ba mu war laa indil mbugalum sunu borom bés penc ci ngay teew di am ayib nit ñi di la gàkkal bala ngaa faatu ñu jéggal la ko far ko ba nga set wicc ni mbubum toor toor loolu salaatu ala nabi képp moo ko man wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha zunuba yàlla da ciy jéggale bakkaar yi di ci suturaal doomu aadama ci jëpp ayib ju ko gaaroon mu ne day yeggale jaam bi ba mu dem àjjana wa tuusilul abda ilal jinaani gëdan wa tadfa'u ani niiraani bés penc malayka yi dañuy yor ay big di recenser mbooleem ñu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu wane leen ñu teg leen ne yonent bi ne moom du tabbi àjjana mukk lu dul ñii dañoo tabbi àjjana ba noppi da leen di ram kenn ci ñoom du dem sawara da koy waxaat ci kanam lu foor a foor la wa tuusilul abda ilal jinaani gëdan wa tadfa'u ani niiraani dalay fekkal sawara ba doo fa jaar ba noppi yóbbu la ba nga egg àjjana nekk wasila ba te dugal la biir àjjana mu ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqil xawmi wa saraira day leeral biiri nit ki yépp waxul azahir wal baatin waaye azawahir wal bawaatin la wax kon li feeñ ci yow lépp day leer li nëbbu ci yow lépp leer amul kenn ku saxoo salaatu ala nabi di ko dëkke guddeeg bëccëg suba ngoon lu dul suñu borom dana leeral sa biir gépp leeral sa biti gépp loolu salaatu ala nabi képp moo ko man garanteel nit ki àjjana ci moom rek la am nee na dafay waral shafaatal muxtaari xayral xalqi wa annaha tuujibu yowmal xaqi shafaatal muxtaari xayril xalqi mu ne bés penc ba nga xam ne mooy bésub dëgg buñ ca eggee
day waral nga am garantie yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan ñii moom dama leen di ramb mooy ñi doon julli ci moom ala kulli xaal da leen di ramb duñ dem sawara mukk loolu tax na ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam njariñ li ci nekk kenn xamul nu mu toll mu daal di wax ne nag inna allazi xawat min al manafii huna wa hana faata jamaal jaamii li ci nekk ci ay njariñ nag amul dajalekat bu ko mën a dajale njariñ yi mu lamboo ci àdduna lamboo ko alaxira loolu faat na ku am xam-xam di dajale amul benn téere boo xam ne dañ la naan boo fa demee li nekk ci njariñ yi salatu ala nabi yëpp nekk na ca amul benn jataay bi si àdduna yëpp bu ñu ko doon dajale di ko waxtaanee duñ ko mën a jeexal dañuy wax li ñu xam ndax njariñ yi ci nekk dafa am ay manafih al zawahir wal bawatin gëstukat yi xóotal yi ñooy dem ci yu baatin yi waaye yu zahir yi mooy yi ñuy lim ci téere yi nga xam ne bés penc nit dana salaatu gi ñuy bëgg a waxtaane te mooy sallallahu ala muhammadin ku koy def bu guddee malayka yi dañuy dajaloo di wax suñu borom ne ko diw doomi diw ak diw day julli ci yonent bi di wax sallallahu ala muhammadin dañoo bëgg yow yàlla nga jéggal ko suñu borom ne leen jéggal naa ko ñu wéyal loolu di ko wax ba dellu waxaat ko mu ne leen jéggal naa ko ba jéggal ko bàkkaar yu mu defagut su ko defee kenn du ko bind ñu ne ko dañoo bëgg nga fal ko mu ne leen boole naa ko ci sama awliya yi te duma ko folli ñu ne ko dañoo bëgg nga musal ko ci sawara mu ne leen mucc na ci te du ca demati léegi nag bu ñu la ñaanalee al maqaamaat ad dunyawi yi ci àdduna mooy yi ñu xam na bari wërsëg na gudd fan na def nangam yooyu nga xam ne àdduna la yem ba nga am ko ba noppi nag ñu dem ci al maqaamaat al uxrawi te mooy di la ñaanal boo ko defee ñu tabaxal la ay sato yoo xam ne boo faatoo ñu ne la kaay kër gee yaa ko moom nga ne fu ma jëlee lii aw ma njëgam ñu ne la yaa doon wax sallallahu ala muhammadin ci àdduna booba lañu la tabaxaloon sato bii muy julli gu am doole gu kéemaane goo xam ne li ci nekk lu naqaree waxtaane la xam naa suñ borom xakim la boo xam ne mbiram ni mu koy defee sax dafa jéggi dayoo li ma ciy def man damaa nekk seede ci jëmmi salaatu gii li ma ko sikkar musuma koo sikkar genn salaatu moom sallallahu ala muhammadin booba damaa gën a nekk xale wa kafa billahi shahidan waxtaan wi rek moo ko indi ak njariñ yi ci nekk dama ko daan def defin gu jéggi dayoo dama daan tëju ci ab néeg def ko téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent ci bis bi xam ne loolu xalwatu lay doon fi ma julee fajar fala ma gee di fekk waaye li tax ma bàyyi ko booba xale la laa ilaha illa huwa su ma tëddee bu guddee sama bopp bii day sax ay bët ci wet yépp nga xam ne adduna beeg suuf seeg lépp laay gisandoo loolu nag ku ko def 24 heures da ngay dof nga xam ne loolu bi ma sonalee ba ma jàq damaa daw dugg fi mu nekk tàllal samay loxo sëñ Fallu ne ko man de aw ma ko dul yow te dugg naa ci gaal goo xam ne du mën a taxaw xanaa nga wax ci billahi wallahi wa tallahi sama loxo yi fi ma ko tàllal mu jëm kaw laa dégg benn kàddu mu ne ma wa kashafna ankal ghuyub ñu daal di débranché fii lii ñimeetuma wérd nag maanaam nga xam ne toog naa ay at yoo xam ne baaxiyaatu saalihaat sama baaraam yi laa koy defee su ma yoree kurus gi rek sikkar ndax tàmb naa ko te bu ma sikkaree damay bañ la ñëwoon ñëwaat te du ma xam du may tekkali ko ak moom ngir wax la salaatu yi dafa jéggi dayo ñun nag li ñu ciy sooy ba duñ mën a lor mooy dañ koy def di génn ci mbedd mi xam nga li ma doon def moom xalwatu la donte benn bis la waaye xalwa la dama tëju ci ab néeg génnuma lekkuma naanuma jeesal njàpp sax du ma ko def ndax ginnaaw man damaa woor du ma xiif soxlawu ma tuur ndox su julli jotee dama naan ñokket ak julli dawal sax du ma ko def naafilewu ma damay jóg julli farata rek mu jeex ma xëccaat sama kurus toog fa ma toog boobu noonu laa bëggee woon salaatu yi di ko def waaye daw ci xel yoo xam ne nag ba ma demee bay xaw a bëgg a màndi tuuti nag yëg ne lii kat nekk fii lu yàgg di mën a liggéeyal sëñ bi ba mën a ñëw ci baasub salaat ahlu salawaat bii ñëw toog fi waxtaan fekke ko loolu kat moo gën teel a sànni sa bopp ci mbooy gi rek daal di réer li tax nag noonu du nu mën a lor mooy bu ñu ko doon def fukki junne ñaar par bisit leer yi day bari da ngay bari lanwaar sa maqaamat yi gën a yéeg ngay am ngërëmul suñu borom waaye du la mën a lor ndax da ngay génn ci mbedd mi gis ni jamono yàqoo jigéen ñi def yaramu neen duñ sol dara yooyu ngay xool mooy wàcce leer yi moo tax ñun mënuñu cee def fi mu ne luñ mën a lor la ciy lore moom faawu nga tëju kenn du la gis muy xalwatu te da nga jéggi dayoo ci ay lim xaw a mel ni ku ëppal daal noonu ma defoon te du aw yoon waaye mujj bi ma wàññi ko nag di ci mos lu yem mën a daje gaa yi waxtaan ak ñoom soññu leen ci wax ngëneel yi ñuy mos te saxal ko loolu moo gën daal di lancandoo loo xam ne da ngay fot rek ñu yóbbu la fee ca bàq ya loolu moom baaxut loolu nag yaakaar naa nii ñu ci bëgg di doxee moom am na njariñ te loolu mënu cee am ndax génn gi ñuy génn ak jaxasoo gi moo ko waral salatu gu diis la gu bari leer dafa am doole ni mu gàttee la baree doole te day gërëm loo suñu borom maa ngi ko njëkk a gisee ci téere Yuusuf ibn Ismaahil Nabahani mooy afdalu salawaat ala sayyidi saadaat ci laa ko njëkk a gisee moom nag day def ay taalixaat day bind xasida da koy bind di la wax njariñ yi ci nekk sëriñ Suwaay bu indi na ko ci Xuratul Ayn waaye li wuute gi mooy ni sëñ Tuubaa wuuteeg wàllu yëpp la njabootam gi wuuteeg ñëpp sëriñ bi du bari la ay wax jëf lay bari
Sëñ Tuubaa barilul ay wax jëf lay bari day def loo xam ne boo ko defee sa aajo yëpp faju mu wax la ci tuuti njariñ bu dee fukk mi'shar bi rek la lay indil fukkeel bi rek la lay wax fa mu nar a nekkee di commentaire mu indi beneen bu mel noona mbaa bu ko raw loolu mooy jëfi Sëriñ Tuubaa njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp noonu lañ mel itam duñu commentaire bariwuñu ay wax lu am njariñ la ñuy def moo tax sëriñ gisoo Sëriñ Tuubaa bi indi na ko fa waaye commentaire du ca sax lu bari da ko faa indi yeneen salaatu gu am doole la goo xam ne taxoog moom day faj aajo àdduna ak alaaxira muy lu mat a xam te mat a bëgg te mat a jàpp di ci def ay lim am na ay lim yu bari yuñ ci mën a def waaye am na lim yu néew itam te nekk ay lim yoo xam ne dafa barkeel lu mel ni fi mu ne aadadu kun juróom-ñaar fukk yi lim bu tuuti la waaye lim bu barkeel la su ko defee nag mandikat bi nga xam ne daa mar lool te lu tax mënu koo mandil kooku da koy am rek bu xëyee barkeeloo lim boobu te jàll nag ci lim yu mag yam soxla am na ñu ciy def 1111 junneeg téeméer fukk ak benn lim bu barkeel la am na ñu ciy def jëysun 313 lim bu barkeel la mooy limu anbiya mursaluuna yonent yi ñu ñu yónni ak limu saxaaba yi xeexoon Badar moo tax dafa barkeel muy jëysun 313 am na ñu ciy def 12000 ñoo xam ne seen waxef mooy bët bu set danañ ci def fukki junne ak ñaar ndax dañuy bëgg sikkar yeneen yëf yu bokkut ak yooyu su ko defee waaye li ci gën nag sëriñ bi dafa wax ne afdalul amali adwaamuha loolu ab xadis la yonent bi sa sam moo ko wax afdalul amali adwaamuha wa in qalla donte néew na waaye na sax su ko defee def tey fukki junni suba nga def téeméer gannaaw suba ñett nga saxal téeméer bu sax dàkk da koy daal di gën su téeméer ba matee nag te doyaloo nag te nga xam ne lii moom kenn du ci doyal te lu baax la bu la neexee nga defaat fukki junni ak ñaar waaye fekk sa sasu téeméeroo moom mat na sas wi moom ab lim la te daay man bay nga ko ba nopp salaatu ala nabi li ci nekk ci ay ngëneel lu bari la lu baree bari la sëriñ bi nag buñ ko jàngatee ci moom danañ gis téere bii ma doon wax ba mu ko yeggalee daa wax ne lu bari ay njariñ la lim ay téere yoo xam ne dañ koo bindoon ñu baax ñoo ko bindoon ci salaatu ala nabi te mu bari ngërëmul yàlla di ko maye lim na ca dalailul xayraat bi imam Jazuli lim na ca téere alxutbul wali Abdou Salaam lim na ca kunuuz wax na itam nafqu tiib am na yu bari yu mu lim waaye loolu itam téere yooyu dañ fee yàggoon te bari njariñ lool te bari ngërëm lool waaye benn téere bu ci dab téere Sëñ Tuubaa amul ni sëriñ bi wuuteeg ñoom la mbindum Sëñ Tuubaa wuuteeg ñoom ñooñu ay saalixoona lañ ay nit ñu baax lañu gis ne yàlla daa digle julli ci yonent bi sasam def ko ne ndee leen ko def ñoom ñu ñëw def ko ci defin wu gën a yaatu mooy dañ koo bind ñeneen mën a ñëw mu des fi ñu di ko baamu di ko takraar mu am ak sax ak wéyal doon yiwu dul jeex ñu di ci yiwu ña ko mujjee ña mujj fekk fi liggéey boobu di ci yiwu muy lu yaatu la ñu def lu baax la waaye Sëriñ Tuubaa dafa wuuteeg ñoom Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yàlla da koo tànn ne ko yow julli ci yonent bi ak tagg ko laa la bindee dafa wax ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi mooy sama cër te mooy sama tonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna awla naasa bi yawmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan bés leen ci ki gën a yey ci man ci nit ñi mooy ku ëpp lu mu julli ci man Sëriñ Tuubaa moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ëppale ci àdduna bi ñépp nangu nañ amul kenn kuy werante amul benn werante tagg rasulullahi Sëriñ Tuubaa moo ci man lim ci def kenn defu li ñu wax ne moom la bind muy 7 tonnes 500 mbindum loolu limu njuumte la sëriñ bee ko wedd moo wax ca minal xadimi ilal maxdumi misaana laa yantahi ajruha kaylun wa misaana minal xadimi bàyyi ko na ci liggéeykat bi de Cheikh Ahmadou Bamba ilal maxdumi jëm ci ki muy liggéeyal muy rasulullahi misaana balance boo xam ne laa yantahi ajruha kaylun wa misaan al kaylu wal misaan ñaari pensekaay yooyu muy balance wala àndaar loo xam ne da ngay def nii natt ba mu fees col-coli ni sendal yaa xam wala bool wala paan lu mu ci mën a doon rek lu ñuy natte mënta xayma li Sëriñ Tuubaa bind jëme ko ci yonent bi sasam balance bu ñuy teg muy peese moo xam bascule la wala ab balance la misaan wal kay lu amul lenn lu ci mën a peese li jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku weddi na lim bi ñu wax njuumte loolu mooy tubaab yi dañoo jaay Sëriñ Tuubaa 7 tonnes 500 këyit di ko surveiller mu bind ko ba mu jeex ñu dem ca archive nationale bind fa ne Sëriñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind mooy ñoom liñ ko jaay waxuñu la mu bind la jiitu loola ba seen këyit ya jeexee la mu bindaat waxuñu ko Sëriñ Tuubaa moom li mu bind ku dul suñu borom xamoo ay waxanday xasida la suul lu fii Tuubaa ci barab yu bokkul géej gi am na ci yoo xam ne ci géej gi la ko suuxal am na ci yoo xam ne Seydina Jibril moo wàcc jéegal ko malaul aala li mu doon bind di ko dox jinne yi taxoon mu doon wax naan bi ta'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yaslimu loolu yoonu doomu aadama nekku ci mbindum Sëriñ Tuubaa moom ku la ne nii la toll nee ko wax nga loo xamut nii la toll nee ko wax nga loo xamut loolu bokk na ci li tax mu wax ne karaamati xattu yadi fi xidmatil mu ayadi karaamati xattu yadi bila xuruur wal xattu li yaquudu afdalal buruur mooy moom kenn la moom Sëriñ Tuubaa waxuma diisaayu mbind mi
waxuma barkeel gi li ma waxoon gars yi da nga may jéggale damay tënk rek am na loo xam ne bu ma ko leeralee day gudd lool damay tënk mbindum sëriñ bi li tax karaamati xattu yët yi boo ko waxee ba noppi nag ñëw ci zahir si di wax te baatin bee ëpp doole mbind moo xam ne lawhul mahfuz la bàyyi ko ak tubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin mbind moo xam ne lawhul mahfuz la ko borom jële kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fii nabihin yaqilu mbind mu jógee lawhul mahfuz nga xam ne ku am xel sax boo ko xoolee xam ne mi mbind jógewul ci doomu aadama yi waaye mu ngi jógee ci lawhul mahfuz anqulu min lawhi ilahi wal xalam xatti bila waswasatin wala zalam mbind moo xam ne borom lawhul mahfuz la koy jëlee loolu kéemaan gi ci nekk waxuma ko waaye bari mbind mi waxuma qualité mbind mi waaye quantité mbind mi bari waay bi jaaxal na waa adduna gépp jubug mbind mi ak neexaay bi nga xam ne zahir la te nit ñi di ko sukkandiku ci xam-xam da cee gétti mbooleem borom xam-xam yi bari waay bi nga xam ne kenn ko doon bind ay milliards yi nit di ko jàng te mënuñoo jeexal moom li mu bind moom kenn te ñoom ñu de ay millions yi nit loolu geneen kéemaan la waxum nag diisaayu baatin bi nga xam ne lawhul mahfuz la bàyyi ko mu wax ne xasaa'idi min mu'jizatil muntaqa sala alayhi man hadaw wantaqa mu nekk kéemtaan goo xam ne ci mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk loolu meneen mbir la waaye mbind mi li ci ëpp dañ cee mooñaale salaatu ala nabi nga xam ne ku di murid rek yow da ngay am tonu salaatu ala nabi moom daa judduwaale yoon wi sëriñ bi mooñaale ko ci xasida yi waxuma diiwaani salawaat yi mu def nga xam ne salaatu képp a ko tax a jóg waaye am daax yi képp boo ci dugg sëriñ Tuubaa mës a tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam te julli ci moom door a jàll loolu beneen kéemaan xoolal ci jës bu xasida goo dem looloo fa ne xoolal ci jës bu sata xiina wulida xayru nabiyin xat bada salla alayhi man hada fuaadu bil hikami nuurun azimun xat yara sata nuurun rek moo ca topp daa bëgg a julli ci Mustafa moo tax way wi gudd sata nuurun sata jolli na nga de tekk mu ne le waaye mu ne xiina wulida waxtu mu juddoo xayru nabiyin xat bada ngën ji yonante boo xam ne feeñ na ku mas a feeñ moo la gën salla alayhi man hada yàlla na julli ci moom yàlla ma nga xam ne moo jubal fuaaduhu bil hikami moo jël xolam dugal ci alquran xoolal kéemaan kooku fa mu jullee ji nga xam ne du ko tudd mukk benn yoon bu dul day julli ci moom loolu mahabba moo ko lal loolu nag tax na mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne benn doomu aadama minal awwalina ilal axirina kenn deful li Sëñ Tuubaa def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ku bëgg a waxtaanee salaatu ala nabi ngir nga am ci ak leer ngir nga am ci ak tonu ngir nga egg ci dëgg dayo ba mooy da ngay ñëw rek ci Cheikh Amadou Bamba li fekk ñëwoo ci moom rek doo egsi la ngay wax day manqué day yées du jot faaw nga ñëw ci moom nga fekk nag loolu am na lu ko lal loolu dafa am lu ko lal mooy mahabba bi ko yàlla jagleel mu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem jaam ñi gën a bëgg yàlla ci mbooleem jaam ñi loolu jagleel ko nag mu def ci loo xam ne kenn defu ko moo tax mu ne zikru nabil mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi tudd yonent bi sallam di julli ci moom mbaa may julli ci moom mooy sama cër loolu lañ ma cëree la wa ribhi mooy sama tonu waxuma yeneen liggéey yi Sëñ Tuubaa def waaye bu ñu jëloon salawaat képp wala abda ñu teg ko ci taabal ji mboolem wàll yi àddina bi yëpp bu ñu dikkee dañuy taxaw fee ne kee de moo fi man nga door a ñëw ci yeneen wàll yi kon loolu wàll ko am solo la moo tax mu wax ne am na ci xasida goo xam ne ba mu koy tàmbali dafa ne alhamdulillahi bila nihaaya kamaaluhu shukru bi ghayri gaaya wa salawatuhu ala muhammadi wa salawatuhu bi xayri adadi wa salawatuhu bi xayri adadi maa salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baxdu fa innani li zil jalali abudu wa xaadimun lil mustafa muhammadi bil madhi wa salaati tuul al abadi daa mel ni boo dégloo xasida gi Sëriñ Tuubaa moom taarif na boppam ba wax la moom kan la doon wax na la ki mu doon alhamdulillahi bila nihaaya kamaaluhu shukru bi xayri gaaya wa salawatuhu bi xayri adadi maa salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baadu fa innani li zil jalali abdu wa xaadimun lil mustafa muhammadi bil madhi wa salaati tuul al abadi kon sëriñ bi moom wax na la ku mu doon nee na cant ñeel na yàlla gu amul ab yamuwaay ni ku ngërëm lu dul jeex ñeele julli ak sëlmal gu amul ab lim yàlla na nekk ci yonent bi ak saxaaba yeeg ahlul bayt daal di ne wa baadu gannaaw ba nag fa innani li zil jalali abdu man mii di wax nag man jaamu bu yàlla la waaye wa xaadimun lil mustafa muhammadi ma doon liggéeykatu muhammadul mustafa ci lan bil madhi di ko tagg wa salaati ak di julli moom tuulal abadi diirub jamono mooy def ci loo xam ne bu fi desee ñu ne Sëriñ Tuubaa moom dem na àjjana waa adduna des fi di jàng ba yowmal xiyaam te duñ ko jeexal tuulal abadi bil madhi wa salaati tuulal abadi loolu nag dafa wax ne yàlla dafa maa tànn jagleel ma gënal ko ci mbooleem jaam ñi kenn ku nekk xam na ne yàlla rasulullah moo ko gënal ci jaam ñi te bu ñu la nee lu yonent bi defal yàlla ba nekk ngën ji mbindeef loo wax lu dul
zalika fadlullahi yuutihi man yasha da ngay daanu ndax du mérite mooy da ngay def ba noppi yonent bi salsam yàlla da ko gënal te sàkkagul kenn kon moom amagut bay def dara tànn ko mu gënal ko mu tànn ko bind ko ngir boppam bindaan bindeef yi jële leen ci ak leeram ba noppi bind leen ngir Muhammad ne ko xalaxtuka li ajli wa xalaxtul xalaayiqa li ajlika yow sama bopp tax ma bind la waaye mbindeef yi yaa tax ma bind leen kooku tolluwut ak kenn sëriñ bi nee na boo jëlee benn kawaru yonent bi salsam teg ko ci balance jël mbindeef yi ci def teg ci balance kawar ba daaneel leen kon jëmm ji moom du xëccoo ak kenn ki ko gën a jege ci mbindeef yi nag te gën ko jee xam mooy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ne am naa ci gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaadalii maa laa yakunu li bashar mawludu afdalil baraya min bushar gane jamono ngën ji mbindeef am naa ci mbégte moo xam ne benn bashar amu ko amul sahaabi yu amul leneen bés penc bu ñu dajee bañ jalal ma sama pay gii jalal gaa yi seen pay ñëpp dinañu xam ne maa ëppale loolu nag jarul ñuy dem alaxira sori na adduna rek la tàmbale mooy adduna ni mu tàmbalee mooy waliyu bu am lijaaba ak ñaan gu nangu da ngay am mbooloo mu defaru ñu toog fi di jaamu yàlla waaye koo xam ne diggante bi nga sosee sa mbooloo ak bi nga leen defaree ak bi ñu feesee adduna bi feesal adduna bi yépp ak i jaamu yàlla ak i salootu ci adduna bi yépp Touba New York Touba Espagne foo tudd ci adduna bi am Touba goo tudd kër sëñ Touba gaa nga fa daaray alxuraan jàng fa ñuy jàngale xasida yaa ngay jolli salaatu yaa ngay jolli xam ne sëñ bi dafa seetaan tubaab yi ñu séddoo adduna bi ñaari xaaj ñu ne lee mooy pays francophone français yee ko jël lee mooy anglophone anglais yee ko nangu ñu coloniser ba eggal sëñ Touba wër leen coloniser leen bañ jeex dëkk boo tudd ci adduna bi am na kër sëñ Touba amul fu mu amul léegi ñoom lañ doon bañ sëriñ bi def ko am mbooloo ñoo fa dem di ko fa def te sañuñu koo bañ ñoo leen di may ay autorisation ak i kayit kon kooku yàlla moo ànd ak moom kon li mu waxoon ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu muhammadu àdduna ak alaxira yàlla moo ko yàlla may na ma ko yonent bi moo ma ko tànnal ci loxoy sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko waxoon ne ko ku ñëw ci man te jaarut ci yow du ma ko ubbil da ko waxoon ne ko wa izzati wa jalali walaw salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu li kulla babin maa fataxtu lahum xataa yatoo xalfaka yaa muhammad maa ngi giñ ci sama tedd nga ak sama daraja ne yoon yi ma sàkk yëpp bu ko jaam ñi jaaroon fëgg sama bunt yi bu ñu taxawut ci sa ginnaaw yow rasulullahi du ma ubbil kenn mennum Sëriñ Tuubaa la yàlla ma sa jox tawhid boo xam ne dafa wax ne maddaliyel anwaara inda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat leer yi xëcc ko ba mu dem ci buntu yàlla fëgg ko suñu borom ne ko kokkan la mu ne ko Ahmadou Bamba mu ne ko foo jaar ba ñëw fii mu ne ko sopp la ak di la wéetal mu ne ko waaye damaa am contrat bu ma séyante woon ak Muhammad ku ñëw te jaarut ci moom du ma ko ubbil ndigal li mooy demal rek ngeen ànd ñëw yow li fi nekk yow lay xaar booy ñëw ma lay jox lépp sëriñ bi door a dem ci yonante bi loolu mooy dalaani allahu alallahi la njëkk a wax yàllaa ma tegtal yàlla dalaani allahu alallahi bila taqarurin ma dem ci yàlla dalaani allahu ala muhammadin wa xaadanii muhammadun li samadi dalaani allahu ala xayril wara wa xaadanii xayrul wara lisil wara lee moo jëkk waaye loolu ab buntu la boo xam ne dafa rëy lool te boo fa tàbbee day xawaat tënkaat ci waxtu yi nañ dellusiwaat ci salaatu nga xam ne jëmmi ci Ahmadou Bamba moom gi moom adduna bi def na ci adduna salaatu loo xamee ne ni salaatu ala nabi dafa foor boo demee ci badaa'iyu zuhur fii baqaa'iyu duhur day nettali yàlla bi muy bind adduna bi alxuraan wax nañu ko juróom-benni fan la ko yàlla bind loolu coobare yàlla waaye yàlla moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun adduna gépp ak bind aw yoo lu ci yàlla bëgg bu ko nee nekkal ca saasa lay nekk lépp yam ci moom yàlla sëriñ bi dafa jàngale ci téere ba ne moom dafa huwa zu xilaafin lil bariya yàlla daa wuuteeg mbindeef yi mbindeef day am lu mu man ak lu mu tële loo xam ne keneen ñëw man ko waaye moom lii la man manam fii la yem yàlla loolu gaarut mbindeef lu muy man lu muy attan di ko yanu mën naa attan juróomi kilo yi ba yanu ko waaye juróomi kilo yi boo ko tegalee muy fukk mu góorgóorlu waaye boo ko multiplier ba muy téeméer léegi dootul demati kon mën na lu ndaw li waaye mënul lu mag li loolu gaarut yàlla dinaaw yàlla daa wuuteeg mbindeef yi nag ni mbindeef di lotte la yàlla di gën a mane yàlla li mu xam lépp la xamandoo ni mu ko xamee la lépp maasee moo tax ñuy wax ne xam-xam suñu borom amul xaadir ak maadi ak mustaxbal maanaam lu teew ak lu weesoog luy ñëw amu ci lépp la yàlla xamandoo lépp la xamandoo suñu borom bu ko sooboon ci benn minute lay bind àdduna waaye bëgg yonent bi sasam tax na bi muy bind àdduna bi daa jël déelay suuf yi nii ak déelay asamaan yi yàlla def ko ni ay basang bind ko mu mel ni ab rouleau bu fekkee ajjuma jot na ba nga dem Touba ca jumaa ja gis nga daayira Muxaddamatul Xidma ni ñuy def dañuy yenu ab rouleau ba ñëw teg ko daal di koy sànni nii rouleau bi daw ba tàlli ñu def beneen diir bu gàtt doo gis karaw jumaa ji ay rouleau rek nga gis ci ay moquette ak i tapi léegi bi yàlla di tàllal lu suuf si ak asamaan si malaayka yi la wax leen ne leen nañ julli ci yonent bi sasam saa bu ñu jullee rek benn déele day tàqar ñu ko daw a daw mel ni nit dañ koo tàllal ba jeex taxaw yam fa mu def ñu julliwaat beneen déele ñëw sosu ci def nii ba suuf sépp taxaw asamaaw sépp noonu la taxawee kon yàlla ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam
waaye ànd ak loolu yëpp nit ñi yàlla da leen a bind ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee Sëñ Tuubaa mi gën a xam yonent bi gën koo dégg ku dul moom te wax ne moom ab liggéey mooy tagg ko julli ci moom dafa wax ne laysa yashukku ahadun fi kaw nii nabiyina ahmada nuural kaw ni kenn ci mbindeef yi du nattable ne adduna bi yëpp leer gi mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam min nuuri ahmada ilahuna xalax kulla munirin fil baraya fan xalax ci leer yonent bi sallam la yàlla bind lépp lu leer lu ngeen xam boo demee ci al mashrabu shafi fii madinil mustafa al kaafi sax da koy gën a yaatal da ci wax lu baree bari wa huwa al habibu allazi min ajlihi xuliqat xalaayiqillahi kal amlaaki wal bashari wa ka samawati wal ardina xaatibatan wal barri wal bahri misla rihi wa shajari wa hakaza al jinnu aydan mah bahaimiha wa kal jamadati misla nabti wal hajari min nuurihi kullu nuurin zaatihin bisana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeram ci la suñu borom bind adduna bi yëpp bind ci suuf si bind ci asamaaw si ngelaw li doj yi garab yi géej gi jéeri ji xeer yi montagne yi ak doj yi ak jamaadaat yi ak bahima yi ak nit ñi ak jinne yi mu ngi leen bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dégg Sëriñ Saam di wax di nettali loolu itam xam naa nettali la boo xam ne da ko war naa suturaal ko waaye ñii am xel ñëpp xam nañ ne ci kasful yaqin bi ko yàlla defaloon jëmmam ci boppam moo def loolu dafa dugg ci benn pharmacie fekk benn tubaab bu jigéen bu fa taxaw nee na cër yëpp di tudd yàlla di ko sabal ba mu des xol bi ndax ab yéefar la mu daal di wax ne am na benn nit yàlla bu ko def noonu la ko waxee ndax bëgguta wane dara ci boppam waaye moom ci boppam la pharmacie Gigon pharmacie Gigon sëriñ bii nee na pharmacie ba Gigon la tudd sëriñ Saam da koy nettali wax ne dafa am nitu yàlla bu fa dugg fekk benn tubaab bu jigéen bu fa taxaw ginnaaw du ab julit waaye cëram yépp ñu ngi sàbbaal yàlla ba mu des xol bi mu yéem suñu borom ci loolu léegi moom ginnaaw dafa egg ci kashful yaqin xam-xam bi muy xam dootul nekk xam-xamu tafsir waaye xam-xamu maarifatu lay doon mooy xam yàlla léegi su ko defee nag boo eggee ci kashfu boobule xaqaayiq yi ngay xam loolu kuy jàng dong mënu koo xam ndax danañ jàng xam ne ñi dul julit ndekete seen cër yëpp dana sàbbaal yàlla waaye xol bi nag nga xam ne nuurul iman ci lay nekk te yàlla jagleelu leen ak ngëm yàlla moo tax cër yëpp dana sàbbaal yàlla ba mu des xol bi kon da nga ci yége ne amul wa in min shay'in illa yusabbih bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu léppay sàbbaal yàlla doj yeeg montagne yeeg xeer yi waaye nit yàlla yi rek dañuy egg ci garab gu ñu romb bu sàbbaalee ñu dégg xob yi li muy wax bu dee ab ëkk la ñu dégg la muy wax ndax egg nañ ci kashful yaqin am nañu fathul akbar te loolu ñu néew ci nit ñi ñoo ko am sëriñ boobu ma doon waxtaan ak yàlla defoon na mu egg ca moom sëriñ Sam moomi le moo tax mu daan lim daan jàngale yépp daa mureeku ci kanamam lim daan jàngale yépp daa mureeku ci kanam salatu ala nabi li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll léegi nag ginnaaw yàlla dafa bind nit ñi ci leeru yonent bi sasam mu nekk muy al nuurul asl leeruk cosaan gi doon leeruk yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi soo bari lee julli ci yonent bi loolu misaal mu yomba joxe laa ci joxe ngir mu yomba dugg sa bopp soo baree loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay mel ni ku jëloon benn kilo suukar da ngay mel ni ku jël benn kilo suukar daal di teg fii ab bërigob cere daal di ko ci jaxase léegi nag benn kilo suukar laa wax de ak bërigob cere 100 kilo cere maanaam loolu bu jaxasoo ba noppi moom kenn ku mën a xerañ ba tibbi cere ji mas ko ne saf na suukar moom amul ndax suukar si du ko saf ndax xaw ma li ma bëgg a wax mooy nit ki daa am yu jaxasoo ci ay yaramam te leeru cosaan nga mooy leeru yonent bi la sallallahu alayhi wasallam léegi nag su bari lee salaatu ala nabi day segg yooyu muy génn ba mujj leer googu lay dese moo tax salaatu ala nabi dafa mën a maye kësfu ku ko bari la def te di ko sellal bokk ci mu ko ne sono yi da ngay dem ba gis lu sori du doon dara ci yow gis ngeen loolu dama ci junj rek bari na ci mbooloo mi surtout ñuy jàng xasida ak muxaddamatul xidma ñooñu day bari ci ñoom lool ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu yomb la ñuy jàng xasida googu ak yeneen xasida yi salawaat yépp bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek day maye lool ku ko bari rek di ko sellal nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam day yomb waaye nag loolu itam ay xikma yu doy waar da cee nekk yu jaral leeral nit ñi mooy tey jii boo demoon ne dama ko ciy rëbb gis ko rek ma tax a jóg mën ngaa jàng téeméeri junni xidma te doo ko gis ndax yow loolu la tax a jóg mooy da ngaa am xarat yàlla moom daan nangu wut kenn di wureeg moom yàlla kenn du wureeg moom ku wureeg moom da ngay ñàkk waaw yàlla kenn du kart ak moom maa da ngay wommatu ci ay teggin rek jëm ci li mu bëgg su ko defee nag mu xool la nga gën a bëgg moom mu defal la ko ci mbetteel gisuloo sëñ Tuubaa li mu am ci yàlla ku dul moom amu ko waaye bari na ci xasida yi faja ani lay wax faja ani bett na ma yàlla nga xam ne waxtu ne yàlla da koy bett ak i maqaama ak i daraja ak i may ak i ngërëm ak i daraja yoo xam ne nii awaloon ak aaxiroon kenn ci ñoom xamu ko ba di ko wut ba di ko am mu am ci yàlla loo xam ne ku dul moom amu ko
loolu itam wax dëgg yàlla du waxi bakkan moo ko wax te wér na dane xaabat maqaami an siwa baaxin karim wa innani abdun xadim laa yarim sama maqaama fàddu na ci kudul suñu borom waaye déglul bayit ba lam jeexe wa innani abdun xadimun laa yarim abdullahi wa xadimu rasulillahi joojee la ñuy xam ca moom loola la ñuy gëstu te loola mooy la woyof lañ mën a xam lañ ca mën a xam ca loola lañ koy xam moo tax mu ne darajati kaw niya abdallahi xadima abdihi ibna abdallahi sama daraja mooy nekk jaamub yàlla di liggéeykatub jaamam bii di doomi abdallahi waaye darajati kaw nii xadimal muntaqa wa bi yu baahi abadan zawtuqa ñaar yooyu la wax Sëñ Tuubaa ñaari daraja yooyu rek lay darajaw abdullahi xadimu rasulullah darajati kaw niya abdallahi xadima abdihi ibna abdallahi sama daraja mooy nekk jaamub yàlla di liggéeykatub jaamam bii di doomi abdallahi darajati kaw nii xadimal muntaqa wa bi yu baahi abadan zawtuqa ñaari daraja yooyu lay darajaw yi mu am bari na waaye yooyu ko ci gën a ñor doon jaamub yàlla ak doon liggéeykatub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu mooy li gën a ñor Sëriñ Tuubaa moo tax saa su nekk yooyu rek lay moom feeñal di ci wax leneen li ci des mooy da koy def ak tahaddus bi ni'ami nga xam ne yàlla moo ko digle wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis muy waxtaani xéewali boroomam di sant yàlla waaye du ko wax ngir yëkkatiku am na foo xam ne dafa wax ne yàlla daf maa yëkkati rafaani rafiu fawqal kurama bi lafti xaarin bi mu nan lam tarima ñi yëkkatiku ñëpp ci kanam yàlla man la yàlla yëkkati ci seen kaw maa tiim ñëpp rafaani rafiu yàlla mi yëkkati na ma fawqal kurama yi ci kaw ñu tedd ñëpp waaye bilaa iftixaarin waxuma ko ngir puukaréew bi mu nan lam tarima ay xéewal la yoo xam ne du jeex yàlla ne ma naa ko wax nit ñi ndax Sëriñ Tuubaa it nag foog mu wax nit ñi li na ci moom te mel ni mbindeef amu ko ngir ñu mën koo xam ba mën koo bëgg wut ko door ko mën a am su dul loolu sëriñ bi duñu xam ci moom dara te duñu am ci moom dara wala yaasu billah loolu moom faat na yàlla nam mu ko woon mooy la mu waxoon sëñ Masamba ne ko ëpp leen yeesu leen gémmiñ jàpp leen su ngeen ëppoon ñëw ba dem ngeen door a ñëw su ngeen yeesoon ma ñëw ba dem ngeen door a ñëw su leen gémmiñ jàppoon ma jamononteeg yéen woote leneen téye leen te loolu lenn gaaruñ ci loolu moom coobari suñu borom moo nu ko defal moo tax loolu faat na waaye xoolal mag ñi tase woon ak sëriñ bi rek tawfeex ji ñu am daan ko def jàkk Sëriñ Tuubaa dafa am ci yàlla loo xam ne ku dul moom amu ko téere yi day jàngale ak njub da nga koy jàng rek waaye téere yi mënuñoo jubale dañuy jàngale ak njub yàlla nag dafa jël ak njub tawaxe ci rek ci loxoy Sëriñ Tuubaa boo ko ne aslamtu nafsi bokk naa ci sa biir kër gi njaboot gi tey jii bisu ko rek nga jub xocc bu la yónnee nga di ko liggéeyal mbaa mu ne la defal ma nangam yàlla jubal la xocc nga jub ba ilaa xiyaam misaata dootoo jubali léegi nag kon kooku bokkul ak kuy jàngale nga xam ne bëggumaa sax dugg ci loolu ndax damaa am wax dëgg yàlla mawdu bu dul jeex boo xam ne suñu waxtu du ko may xaju fi waaye xeeti borom xam-xam yii fi mujj a ñëw nii ñu leen di tudd ay ibadurahman ak alfalah ak ixwanil muslimin ak wahabi yoon ak ñii fi jaar nii soo gisee ñii inkaar ahlu tasawuf mooy ñoom li ñu am lépp ci xam-xam luñ jàng la léegi bi ñu ko jàngee ba noppi dañ ko yor di ko lang-lange nit yàlla yii di ahlu tasawuf nag dañoo am yàlla ngir mandel yàlla lañ am loolu moo nekk ci seen biir moo tax kenn mënta tee ñu topp leen kenn mënta tee nit ñi bëgg leen ak di leen liggéeyal kenn mënta tee ñuy sowee nit ñi di leen yóbbu ci yàlla ak di leen musal ci sawara ak di leen jokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñee nga xam ne mënuñu ko am njàngum kese lañ yore loolu da leen di metti faaw ñuy wuti xeer di ko sànni ñii loolu rek moo ko waral faaw ñuy wut ay xeer di ko sànni ñii waaye salatu ala nabi li ci nekk ci ay ngëneel waxoon naa ko ci tàmbali ba ma tàmbalee laa leen ne sëriñ bi daa wax ca kanam ne leen inna allazi xawat min al manafii huna wa hana faata jamal jaami li mu làq ci ay ngëneel ak njariñ ci àdduna ak alaxira amul dajalekat bu ko man kenn ko ne ku nekk da ciy wax rek waaye kenn mënu koo jeexal waaye salatu ala nabi bokk na ci njariñ yi muy def mooy day tax nit ki du am mbugalum bàmmeel Sëriñ Tuubaa digle na ko ba tàyyi ne wax ne ku bëgg mucc ci mbugalum bàmmeel bari looy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam jaamu yàlla yëpp moo ci ëpp doole jaamu yàlla yëpp salatu ala nabi moo ci ëpp doole loolu kuñ ko wax te mënta dugg ci sa bopp xamal ne jàng nga waaye sa xam-xam bopp newul ci sa xam-xam bopp sa bopp xam-xam newu ci salatu ala nabi moo ëpp doole ci jaamu yàlla yi lay wu njëkk wi kay mooy ku la ko wax ne ko geneen jaamu gu mu xam yàlla di ko def na la ko wax na la wax geneen jaamu gu mu xam rek yàlla di ko defandoog nit ñi di ko defandoog malayka yi keneen xam bu ko xamul rek mu nangu li nga ko wax moo ëpp doole ci mboolem jaamu yi doon farata yàlla digle ko mu bokk ci farat mu doon farata fard minal faraid ba noppi nag beruwaat sëriñ bi ne la bu faratay jeexee looy defaat nag moo ko ëpp doole fa hiya ajalu ma tamasakta bihi ba'da ada il fardi faltanta bi na nga yeew looy defati ginnaaw faratay rek saxal julli ci yonent bi sallam moo ko ëpp doole ku ko baril boo duggee ci bàmmeel doo gis mbugal waaye jaami yàlla yëpp moo ci ëpp doole ma indiwaat ci weneen lay wu dëgër wu kenn mënta randal mooy jaamu yàlla koo jaamoo yàlla moo xam julli la moo xam woor la moo xam azaka moo am xaj la gum mën a doon boo tooñee doomu aadama yooyu ba nga dem ba penc dinañ ko jël faye ko nit ñi ba mu jeex nga toog
salatu ala nabi nag moom kenn du ko fayee kenn boo demee yàlla danaan loolu kenn du ko laal ku ko bëgg a laal danaan malayka bu leen ko laal loolu moom ki ko defoon faaw njariñul salatu ala nabi dana ko womat bu dugal ko àjjana musal ko donte daa amee bor bu mu mënta fay yàlla danaan borom bor ba yow kaay kooka dootu la fay ñëwal ma fay la kii daa julli ci Moustapha sama soppe bi te du ma nangu julleem googu dara di ko sànq léegi ginnaaw moo ko fi nar a téye kaay man yàlla ma fay la nga ba ko mu ànd ko julleem dem àjjana loolu kenn xamul jaamu yàlla gu man loolu salatu ala nabi képp moo ko man leneen mënu ko moom ba nga ne yàlla da koy def rek la tiimoon lépp li ci des lépp yàlla da koo digle waaye defu ko waaye mu man loo xam ne geneen jaamu yàlla goo xam mënu ko moo tax ku koy def boo duggee ci bàmmeel doo gis coona doo gis fitna doo gis mbugal ci bàmmeel boo duggee ci bàmmeel doo gis fitna loolu nag dafa am lu ko lal mooy cofeel gi Sëñ Tuubaa amoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yàlla da koo bind jël ab xolam def ci mu gën a bëgg yàlla ci mbooleem jaami yàlla yi minal awwalina ilal axirina ñu jëkk ak ñu mujj ñëpp Sëñ Tuubaa gën cee bëgg yàlla gën cee bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ci nit ñi yonante bi gën a bëgg Sëriñ Tuubaa wax ju rëy la waaye nag man yàlla dimbali na ma nag xam-xam bi li muy gàtt-gàtt moom foraatuwuma dara ay mbindam rek laay wax maanaam wax ji moo rëy ndax li mu am kenn amu ko dane allamani bi annani ahabbu ilayya min ghayri wa man yuhibbu yàlla xamal na ma ne maa ko gënal ci jaam ñi te maa gënal rasulullah ci mboolem jaam allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayri wa man yuhibbu maa gën a sopp ca yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa fa gën a sopp man la yàlla gën a sopp rasulullah mën la gën a sopp sallallahu alayhi wasallam loolu lu rëy rëy loolu tax nag yàlla may Serigne Touba li gënal yàlla te mooy salatu ala nabi mu jagleel ci Serigne Touba man ci mu ne ko yow dama laa bind sase la lool moo tax ci xasida ga ba muy wax ngëneel li yonent bi dafa wax ne waaw man ki may tagg dañoo wax ne daa séddale juróom-benni weer yi fukki weer yeeg ñaar juróom-benn yi am daax juróom-benn yi ci def salawaat salatu sitta bi matahi sitta taatihi bata mati say waaye wax na lu gën a jege lool sëriñ bi amul benn bis ci àdduna bu mu fi masa fanaan te julliwut ci Mustafa wajjahtu lil muxtaari kulla yawmi xiddama am daahin azala law mi ila nabi wajjahtu kulla layli xiddama am daahin ajala nayli amul genn guddi gu Sëñ Tuubaa masa fanaan ci àdduna lu dul tagg na rasulullah julli ci moom amul guddi gu masa yendu ci àdduna lu dul tagg na rasulullah julli ci moom loolu moom kese moo ko def moo tax li mu ci def kenn xamul nu mu toll cofeel gi mu am ci yonent bi ku dul moom amu ko moo tax da doon wax ne day mel ni ku nit ñi di laaj billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi maa ngi giñ ne man Cheikh Ahmadou Bamba damaa bëgg rasulullah yàlla na yàlla julli ci moom julli yi gën a màgg alayhi xayru salawatillahi daal di wax ne xaalal muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi ki bëgg rasulullahi mu ngi wax muhammad mi nga xam ne mooy situb habibillahi la situb maaram la xaala bnu cheykhihi alladi laa yaxmudu fi nafsihi si wasmihi muhammadu yonent bi aw turam màgg na lool waaye jëmm ja moo gën a màgg tur wi jëmm ji moo wàll tur wi tedd nga Sëriñ Tuubaa turam wi màgg na lool waaye jëmm jee gën a màgg jëmm ji moo wàll tur wi tedd nga waaye moom nee na yëgut ne am na ngëneel lu dul bi mu xoolee boppam rek xam ne Muhammad la tudd ci la yëg ne moom daal moom ku yàlla bëgg la te am na ngëneel loolu alaamatul mahabba la loolu bëgg gi mu bëgg yonent bi la moo tax mu ne xaala bnu cheykhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi doomi sëriñam mu ngi wax koo xam ne gërëmut ci boppam lenn gisu ci benn ngënal siwa ismihi muhammadu siwa ismihi muhammadu lu dul tudd gi mu tudd muhammad rek la xam ne moom am na ngëneel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg koo xam ne kenn dabu ko wax ne garixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal xabul damaa lab ci géejug bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te maa ngi yaakaar ngërëmul suñu borom ci loolu ak nangul gu ma nangul rida wal xabul wax ne sakartu min xamri mahabbati nabi wala azalu fi sana bi muqnibi dama màndi ci ñollum bëgg rasulullahi sangaras bëgg Mustafa sallallahu alayhi wasallam ci la mandee moo tax wala azalu fi sana bi muqnibi du ma dañ di xaabaabal ci tagg rasulullahi maanaam taggkat yëpp suñu wayee ba seen way yéem la nga indi ñetti bayiti si Ahmadou Bamba mu daal di nekk naasix way yu jëkk yee nekk man suux dootoo déggati ñooña la ñuy wax ndax day tuuti ci kanam Serigne Touba loolu may gu ko yàlla defal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne nee na ma jóg dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën adduna si ñu duy ko wurus ba mu fees del lépp doon or jamaa ñu jox ma ko mu ne la amru rabbiya mazarul mujtaba ahabbu li min mil'il ardi zahaba dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw tiim ko rek moo ma gënal ñu duy suuf si yépp ak wurus ba mu fees ñu jox ma ko yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi zahaba maa ngi giñ ci ndeyjoorub sama boroom ne dëkki adduna bi yépp
réew yëpp ñu duy leen wurus ba mu fees doon jamaa ñu jox ma ko ma dem ziyaara ji Moustapha moo ma ko gënal ala allazi liqaa'uhu li ahab min fiddatin wa min jimalin wa zahab ma jaar ci am mbedd Moustapha jaar ci ñu jàkkaarloo ma xool ko mu xool ma moo ma gënal ñu jox ma ay gétti giléem gënal ma ñu jox ma ay magasin yu wurus ak magasin yi xaalis ala allazi liqaa'uhu li ahab min fiddatin wa min jimalin wa zahab mu ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla dama koo bëgg ba sama xol bi fi muy bëggee fees dell ak bëgg rasulullaay ba bëggatuma wurus bëggatuma soxna su rafet bëggatuma xaalis ak jamaa bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla mu ne dama koo bëgg ba nga xam ne mahabbatiyal muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaa'u abadan xadiman lahu muskaan li sanada mu ne dama koo bëgg ba bëgg gi far na ci man bëgg doom ak i njaboot sama deret samay doom ak sama njaboot lépp jote naa ko yonent bi satam dammi wa ahli wa awlaadil fidaa'u lahu abadan xadiman lahu muskaan li sanada ma doon ab jaamam ma doon jaamu sunu borom te di liggéeykatam ba mu doonee sama sang rek ba ilaa xiyaami saate du ma tekki sama laxasaay wax ne dammi ndax ne faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yaddi wa xaddami mu ne bu fekkee yonent bi sasam dañ koy jote naa ko sama deret jote ko samay tànk ak samay loxo sama cër yépp jote naa ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daa i jismihi mu ne yàlla yonent bi sasam bu naree deretam génn na nga génne dereti Ahmadou Bamba mii mu jot dereti Mustafa te bu mu génn bu naree tawat jëlal tawat ji gàll ko Ahmadou Bamba te mu teggi rasulullaay yamul ci loolu waaye daa mujjoon sax di wax ne yàlla xeetu rasulullaay lu leen nar a dal nag ma ko teg moo tax mu mujj ne ishtaraytul madara kullaha loolu yëpp jënd naa ko yow yàlla teg ma coono yëpp ma dem liggéey bu ma ñëwee xeetu rasulullaay gépp mucc waaye liggéey coono yi moom ak fitna yi nag ma ko jox man kenn ndax bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo xam ne amul ab yamuwaay amul kenn koo xam ne dab nga ci Ahmadou Bamba ci bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy mahabbatul xaas boo xam ne suñu borom da koo jagleel gis nga muy wax ne jaada na bi yow ma alastu bi jawaab lil xurri fal kullu ajaaba bi sawaab mu ne bisu alastu yonent bi moo may sang ya leer ñu mën a tontu keroog bi yàlla waxee ne alastu bi rabbikum nga xam ne ci aalamul arwaax la du wan aalamul asxaas ndax jëmm amagut woon ruu moo am nii ruu yonent bi salasam ni mu taxawee nii arwaahul anbiyaa yi ak mursaluuna yi taxaw ci ginnaawam arwaahu shuhadaa yi topp ci nii arwaahu saalixuuna yi topp ci bi yàlla ne alastu bi rabbikum kenn mënta tontu suñu borom dafa jëlug leer sànni ko ruuxu yonent bi ne ko tontul mu tontu mu ne ko mayal ku la neex mu tontu moo tax sëriñ bi ne jaada nabi yow ma alastu bi jawaab lil xurri fal kullu ajaaba bi sabab yonent bi moo leen may tontu ñu tontu ba mu am ba mu tontoo ba noppi waaye nee na keroog la suñu borom lëkkale ruuxam ak ruuxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa di ko maamu ni imaam di def ci ak julli bi nga xamee ne yonent bi sallam ruuxam tontu na suñu borom ruuxu Cheikh Ahmadou Bamba moo ci topp arwaax yi ci des yëpp door a ñëw moo tax sëriñ Tuubaa tudd al awwali yu ba noppi te du moroomi yonent yi looloo ko waral loolu nag meneen mbir la moo xam ne dafa nekk lu diis loo xam ne boppi nit ñëpp attanu ko sëriñ Tuubaa wali yu la tudd ndax bi muy ñëw moom nu bu wa jeex na maa kaana muhammadun aba ahadin min rajalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabii muhammad moom moo tëj nu bu wa moom benn ku woote yonante ginnaaw rasulullahi day kàcc ginnaaw muhammad ak yonante amut loolu moom ñëpp nangu na ko léegi nag li ci gën a kéemaane ginnaaw buntu nu bu wa tëjee ne sëriñ Tuubaa door a ñëw te sëriñ Tuubaa am maqaama moo xam ne yonante yi amuñu ko xam naa ne loolu moom borom xam-xam yi waxi dof lañ koy wax waaye lu neex a tekk la sëriñ Tuubaa li mu defal yàlla ab yonante defu ko nee na liggéey bii mu doon liggéeyal yonante bi salaam daa mujj yonante yi yëpp yàlla jël mbind bi di leen ko puukaroo Moustapha di leen ko puukaroo ca barzaqul muhammadi baaha bi xatti laahu kullal mursali alal jamihi salawatil mursali yàlla jël sama mbind mi naan waaw yenn yonante yi dañu woote ndax am na ci ku liggéey bu roy bu rëy bu toll ni jëwriñ Rasulullaah ji mu liggéey yonante yëpp na cell kenn defu ko mu ne yonante bi jóg di ma puukaroo baaha rasulullahi kullal anbiya alayhimu aska salaamay rabbiya bi xurbati ashara sinina bi xidam xaalisatan li sil wujudi wal xidam mu ne yonante bi saa sam dajale mbooleem yonante yi ñëpp ne leen waaw yéen ñii ndax am na ci yéen kenn ku mel ni sama jëwriñ ji yonante yëpp na ci yàlla kenn melut ni Sëriñ Tuubaa mu jël drapeau bi ne ko demal ramu ji mu ne wahab li
xayral wara shafaa fii man ahabbahum wahum jamaa Moustapha jox na ma drapeau bi ngir ma ramm te ñépp nga fa teew ñu bind ci àjjana yi ay traak di wax ne nit ku ñuul ku tudd Ahmadou Bamba dëkk Sénégal ñu koy Xaadimu Rasuul ñu ne borom jamono la kii de moo man ci barsàq gi li mu fi ramm kenn defu ko moo man ci toolu Rasulullaay moo man ñëpp boo demee ci Nuuru Daarayni waxtu julli daa mel ni jot na wax na ko sunu borom ne ko yaa ma defal wali jahalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri mbindeef yépp li ñu jaamu yàlla diirub jamono wenn weer wi ma jaamu yàlla man Ahmadou Bamba tegal ci balance jël jaamu yàlla alwara malayka yeeg ñëpp teg ci balance jaamu yàlla Ahmadou Bamba kawe kooku te loolu da ko bind loolu nag rëy na rëyaay boo xam ne waaye heureusement moo ko bind te moom lu mu bind dëgg la wala si jaxala ma katabtu kama katabtu wa ma kazabtu moo bind lu ma bind rek na ma ko bind noonu la amee man du ma nar lu ma wax dëgg la bokk yi xam naa kon dañuy taxaw ndax dafa mel ni waxtu julli bi jege na lool ñu ngi jéglu bu baax ci yeex a ñëw gi ba dugg ci waxtu wi lu bari lool xam naa bu ak yaatu amaatee xëyroon bu xatee ngir ñi war a wéyal liggéey bi ñu donkante te jéglu bu baax a baax yeex a ñëw gi wa salaatu wa salaam